salaamaaleykum waa ndëkk bi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp tey nag ñu ngi nii nekk fii nag ci place bi ci Ngor yéen a ma ko gën a gis ñu ngeen ko gisee nii waaw ñu bëggoon waxtaan nag ci actualité bi nekk ci réew mi agression yeeg sàcc xale yeeg rey yu bëri yëpp dañ lañ bëggoon waxtaanee tey ci réew mi waaw ñu bëgg a dékk nag suñu micro ak suñu naataango yi nekk ci place bi bëgg a xool nag lan mooy seen xalaat ci agression yi ak ñàkk liggéey bi ak sàcc xale yi ci réew mi. waaw man tuuti lañ may wax waaw place bi dëgg la waaw di ko jaay waaw gis nga de waaw man nag xaw naa bëri métier boo gisee ñun ñu bëri métier lu ko waral mooy dëkk bi moo demee noonu parce que defe naa ne boo yoree benn métier di nga dugg si loo xam ndax lépp a dëgër parce que dañuy bañ a def loo xamante ne nii jéggi na koy ndax gis nañu sàcc gi bëri na agression gi bëri na rey gi bëri na waaw ak rey yi waaw ñàkk liggéey jeune bi liggéey moom du ma ne ñàkk liggéey jeune bi man góoma loolu parce que liggéey am na jeune bu bëgg a liggéey di nga liggéey moom am na ci dëkk bi soit que day fekk yow nga bëgg nga tànn boo bëgg a def rek nga def ko quoi mais lenn moom dinaa la ko wax agression beeg rey bi moom bëri na ba jéggi tey lii war nañ ci jóg yaa ngi dégg gars yi xëy ñu góor ñu góor ñu yàq ñu nga liggéey ba ngoon ñu ñëw bëgg ko jël li nga yor dafa yomb nañ dem daani seen doole lenn nag man laay digal jeunes yi ak ñi nga xamante ni nii ñu ay pompe à gaz ñu leen di ramasse di leen defeere ñu jël paaka di ko mbapp ñu leen di ramasse di leen defeere ut leen tul mel ni mi bu la jamee dugul nga fay soxna si lii kenn xamatu ko da ngay liggéey ba wàcc sax ñu agressé la nangu say bagage na si nguur gi jóg waaw Macky Sall moom li ma koy wax lu tuuti la rek te bëriwul ndax suñu njiitu réew la mënuñu koo dépassé parce que moom la fi yàlla teg waaye nag xam ne ëllëg ci biir moom it dafiy jógee balaa ma fay jógee na yokk ñi nga xamante ni mooy niñ koy waxee sama ñoom nijaay ñoom bëgguma jaar seen tuur waaw ñoom sama ñoom nijaay la ñooñu moom sawaruma wax si ñoom quoi parce que seen liif yee tax quoi waaw ok merci beaucoup bonne continuation jaajëf Can start on the beat. waaw tey moom fii dama ñëw fii pour feexlu genre yooyu rek mais ak tàngaay bi tamit moo gën a tax ma ñëw fii feexlu rek. waaw dafa tàng moom trop sax loolu moo tax ma ñëw fii. waaw question yi nag méttiwul mooy lan actualité bi xew ci dëkk bi agression yi métti yi ngay gis ak sàcc yeeg rey xale yeeg ak ñàkk liggéey bi ci dëkk bi. waaw loolu moom am na sàcc yi moom xaw ma ak agression yi man genre yooyu laay ne képp koo xamante ni da nga rey nit wala dara rek si sens dañ la war a rey wala ñu wutal wax mais mënuñu bàyyi ñuy toog nga bàyyi nit ki tam muy dem dundoo après kii ñàkk loolu moom métti. yow su ma jumul kon d'accord nga ci peine de mort. d'accord naa si moom waaye. ku rey ñu rey la. waaw bu baax lu leer loolu dafa war a am moom. ñàkk liggéey képp ku rey nit moom mënuñ la rey ku ne arrêté ñàkk liggéey bi moom instant dëkk bi tar na jeune baa ngi nii bëgg nañ liggéey amuñu liggéey. te même soo demee wut liggéey kër salaire bi lu mu bari 50 000 te mën nañ la fay 100 000 et poussière mais 50 000 lu mu mën moo dara rek loolu dëkk bi instant bi dëgg na daal en tout cas jeunes yi daal sonn nañ man boobu xaw ma bon sax mais man sonn naa je suis fatigué. waaw léegi tey kon lan ngay yóbbante suñu président Macky Sall si ñàkk liggéey bi. waaw su ma ko gis moom dinañu neex lool du man kese sax mais jeunes yi boobu dinañu neex trop muutal ñu liggéey. ñu am liggéey ba nga xam te ne ñun dinañ gis suñu bopp daal ci Sénégal daal dinañ xam ne kon ñun gis nañ suñu bopp daal parce que am nañ liggéey ñu ngi faj suñu soxla mais ñun en tant que jeune nga war a liggéey amoo liggéey nga war a faj say soxla doo am la ko faj loolu dafa métti billaay dafa métti. nga baal ma fàttali ma. Adama Gueye. Adama Gueye jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal kontaan nañ ci yow merci waay merci. waaw Serigne naa def. waaw ça va. ça va alhamdulilah. mën nañu xamoon loolu la indi fii tey ci plage bi.
plage bi lu ma fi indi nekk loo xam ni lu ñaaw la di nuyu Sénégalais aussi ñëpp quoi mais nekk loo xam lu ñaaw quoi ñëw soulager wu xam nga gis gars yi mën a soulager wu sangu mën a féexal xam nga dafa tàng te tàngaay bi dañoo soxla pour ñuy ñëw quoi voilà sangu c'est ça loolu la. waaw tey mën nañ la poser question Serigne. vas-y. dañ la bëggoon wax nag laaj la lan nga gisee agression bu métti ci dëkk bi ak rey yu bëri yi ak ñàkk liggéeyu jeune bi. non franchement loolu moom métti na ma trop parce que nekk loo xam ne lu yoon la quoi franchement parce que nit ki tamit da nga war a dem liggéey amal sa bopp bañ agression yi quoi parce que agression boo gisee muy am yow buñ la laajee rek yow joxe li nga yor aussi nga nekk ci leneen parce que yow après da nga koy amaat mais boo deewee àdduna mënu la amaat waaw mi ngi noonu joxe la nga dem mais agression yi métti na ma trop franchement war nañ ci veillewaat bu baax a baax xoolaat sécurité bi voilà. mais rey yu bëri yi tamit nag. rey yu bëri yi rey yu bëri ñàkk sécurité rek parce que tamit bu fekkoon quartier bu nekk am na sécurité wala ay poto ay lampe aussi loolu yëpp du ci am franchement loolu si président bi la quoi. waaw fàttali ma tur bi. Serigne la. Serigne waaw kon ñu ngi rafetlu say kàddu. merci beaucoup waay. merci beaucoup jërëjëf. asalaamaaleykum xale jigéen ñi na ngeen def maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp waaw ñëw nañ fii nag tey ci plage bi nga xam ne mooy Ngor fekk leen fi mu bëggoon a xam nag lan moo leen tànk tey ci plage bi Ngor bi. plage moom amul nu mu neexewul ñëw toog féexlu yaa bëgg a xam jóge sañu gën ñëw toog fii di féexlu. plage waaw di fal plage loolu lañu am. waaw tey mën naa leen laaj tey ak actualité bi xew ci dëkk bi muy sàcc yi ak rey xale yi ak agression bu métti bi ci dëkk bi ak ñàkk liggéey bi mën ngeen ma ci doon. waaw loolu moom dëgg la loolu moom sañu njiitu réew moo si war a jug dimbale nit ñi ñu xool nu ñu def fii muy def amul benn sens xuloo ko xeex amul benn sens fekkoon maay moom nag mu jàppale ñu nit ñi ndaw ñi liggéey nekk si am lu ñu jàpp kon kenn dootul agressé kenn dootul xuloo di kenn dootul xeexati ray xale bi jeex lépp jeex waaye fii suba da ngay gis ku ray fii suba ñu ray fii suba ñu ne te après bu la të àgg dem fenn loolu dañ see war a jàppale loolu dimbali ñu ñeen am sécurité nekk si jàmm nekk si salaam moo gën. dégg nañ say kàddu rafet na njiitu réew mi dañ ko dégg yow nag sama jigéen noo ko Aminatu. waaw tey looy wax ci agression bu métti bi ak rey yeeg sàcc xale yi. ñun moom ay xale lañ xamuñu dara dañoo war a jàppale rek mooy loolu. Macky Sall daal moo war a wax ak nit ñi ndax instant bi moom moo jiite réew bi moom moo war a wax ak nit ñi ñu bàyyi nit ñi ñuy rey ak agression yeeg lépp ñu bàyyi ko. yow da ngay jàng wala da ngay liggéey. man jànguma liggéey ma suñu kër rek laay toog di jàppale sama yaay. mais tey jii boo gisoon liggéey boo xam ne di nga ko mën a liggéey di nga ci dem. waaw bien sûr naa ci dem ka. dégg nañ seen i kàddu nag seen kàddu rafet na merci waay ñu ngi leen di jërëjëfal jaajëf. waaw jaajëf merci waay merci waay. Can Star on the beat. yaay maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar waa sëñ bi yow bëggoon naa laaj nga xam mënoon naa bi naan la. man Abdoulaye tudd Abdou waaw. waa Abdou tey jii nag dañoo ñëwoon fii ci plage bi nga xam ne mooy Ngor ñoo fekk si la fi bëggoon la poser ay question rek te xew ci réew mi mooy actualité bi. rey yu bëri yeeg agression yeeg ak ñàkk liggéey ci dëkk. Sénégal moom instant fi may njëkkee moom liggéey am na fi moom ku liggéeyul yaa bëggut a liggéey. waaw instant moom góor ñi moom ku liggéey boo bëgg rek def ko ndax instant yi ñi nga xam ne dëkkunu Sénégal ñoo ñëw fii liggéey xewunu dara mais ñun ñi nga xam ñoo dëkk Sénégal lii rek lañ bëgg ñëw fi géej gi jaay doole wéyul loolu doo ngay indi agression bi bañ a liggéey di taxawaalu mais instant yi moom liggéey am na fi moom ku liggéey moom bëggoo liggéey. kon yow moom su ma jumul nee nga liggéey am na fi. mais ku bëggul liggéey ci yow la neex. waaw waa tey jii ñu laaj la tey rey yu bëri yi ngay gis tamit ci dëkk bi rey bu bëri bi loo ci wax. rey yu bëri moom instant yi moom bu ñëpp defar ni man moom rey moom du bëri bu bëree tamit du kii. comme nan. liggéey wàcc dem ñibbi boo entraînement nga dem daayra waaw. loolu xanaa moom ko def moom doo tal nekk ray ku la tooñ nga baal ko bañ a tooñ. agression bi nag. agression bi mooy li ma la wax léegi rek gars yi moom lii lañ xam moom Sénégal moom lii lañ xam waaw. ñàkk liggéey bi daal moo indi agression bi. non liggéey am na fi moom. liggéey yaa bëgg a liggéey mais liggéey am na fi.
léegi yow lan ngay wax suñu président Macky Sall lan nga koy wax pour buy jàppale jeunes yi nekk ci réew nan leen leen jàppale. ah Macky Sall moom instant yi man moom sama côté laay wax muy chauffeur yi mu may nu jàmm quoi. chauffeur nga. waaw chauffeur laa waaw mu may nu jàmm yombal sunu liggéey ndax dëkk bi métti na trop. chauffeur lan nga yow. chauffeur kaar laa chauffeur oto boo ma jox ma dawal ko mais oto laa yor kaar laa yor oto bagage mais Macky Sall maanaam mu may nu jàmm daal mu wax ak gars yi ne ci kaw tali bi. may leen jàmm sonal trop nanu may jàmm daal. mën nga ma fàttali. Abdoulaye tudd waaw. waa say kàddu rafet na ñu ngi lay jaajëfal kontaan nañ ci yow. daa am ñoo xam ne dañoo ñàkk fayda parce que yow mënoo toog bàyyi ba nekk mag ba âgé bëgg a toog di liggéey ça c'est hors de question loolu moo amul fenn ku nekk boo amee jom xam ne yow am na lu la war yow doo toog fii naan da ngay génn di agressé tout court. tur bi nan la mën nga ma bàyyi sama tur bàyyi sama kii kay yàlla bu mu dugg TikTok kon Mamadou mais Nder Boy la ma gars yi gën a xamee quoi Nder Boy waaw. Nder Boy yow lan ngay wax tey jii suñu président bu leen pour si jeunes yi nan la leen def pour jeunes yi ñu ñàkk liggéey mën a dem di liggéey agression bi wàññeeku fi ray yi wàññeeku fi tey jii lan ngay wax suñu président. non Macky moom mu ngi liggéey moom président moom mu ngi liggéey mais na gën a jàppale gars yi rek wàññi dund bi affaire yi cher na trop dund bi cher na léegi maa ngi nii lekk ba suur sa mënatuma ko bàyyi li ngay def nañ wàññi dund bi waaw defar ñu ak lan sax tali yi ñuy defar nañ ñu defar tali bu mag ñun waa Pikine nañ defar suñ tali bu mag bi suñ tali bi léegi da ngay lii muy gërë-gërëngi marché bi tamit waaw ak ndoxum taaweeg yooyu noonu ceeb bi nañ ko wàññi diwlin bi maa ngi nii cholestérol sax amatuma sama yaram nañ wàññi lépp. waaw sama gars yi comme ni ma leen ko waxee woon rek ñoo ko déggandoo gis ngeen yéen ñëpp li ndaw yi wax waaw l'émission nag Tiration Fait ñu ngi leen di tàggu ba beneen yoon ñu indi leen yeneen sujet di ñaan na ngeen suivre émission bi ci BM Prod waaw mën ngeen ko suivre si plateforme yëpp mooy YouTube